asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw ba nu waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci nelaw Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ mi doon juróomeelu xalifa borom Daarul Muxti ki ko wuutu nag di ki nga xamante ni moo fi mujj ci njabootu borom Daarul Muxti te waajuram tudde ko Xaalid ibnul Walid muy Sëriñ Xaalid Mbakke mi toog tey toogaayu borom Daarul Muxti moom la ñu bëgg a tënk ngir xamale leen ak moom. Sëriñ Xaalid mu ngi gane jamono ci atum 1936 ci Daarul Muxti waajuram di borom Daarul Muxti waaye waajuram wu jigéen di soxna Nogay Fall mu bokk ko ak magam Sëriñ Mbàkke Anta ak Sëriñ Miqdaad moom nag waajuram borom Daarul Muxti bi mu fi bàyyi ko booba Sëriñ Xaalid juróom-ñaari at la am. waajuram borom Daarul Muxti moo ko bindal ci àlluwa moo ko dalal alquran ba mu jàngee alquran ba ñëw itam nag fi ay magam jaar ci Sëriñ Mahmadan Koso foofee fa la Sëriñ Xaalid jànge xam-xam bi mu ñibbisee Daarul Muxti itam topp ci magam Cheikh Mahamad Awa Balla moom Sëriñ Xaalid ci boppam nee na ma néeg boobee mu njëkk a am Sëriñ Moodu Awa Balla moo ko ko jox muy néeg bi nga xamante ni bii néegu gan la woon. nee na ma Sëriñ Basiru Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa moo fa mujj dal ci néeg boobu néegam ba mu amoon néeg ba lakk Cheikh Mahamad Awa Balla jox ko néeg boobee mu taxawoon ak moom lool déggal ko ni nga xamante ni jabootu borom Daarul Muxti yi noone lañu toppee woon mu seeni mag ba ñu gisatul borom Daarul Muxti mu ànd ak magam Cheikh Mahamad Awa Balla àndin wu rafet loolu tax na ba ci atum junneeg juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk mi 1980 la ko sëñ Moodu Awa Balla jox ndigal ngir muy màggale ji màggalug Daarul Muxti Abidjan muy Gëblëg Côte d'Ivoire la ko waral mooy atum junneeg juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent 1979 dafa dem Côte d'Ivoire màggal gi di jub si bokki taalibe yi rawatina daayira Daarul Muxti yi sàkku ci moom ngir mu màggale fa Daarul Muxti mu xamal leen ni leen loolu du ko mën a def ndax amu ci ndigalul ki fi toog toogaayu borom Daarul Muxti di Cheikh Mahamad Awa Balla ñi leen da ngeen di bàyyi su ma demee dinaa ci waxtaan ak moom su ma ci joxee ndigal su màggal gi ñëwatee ma ñëw màggal see ak yéen fii ci Côte d'Ivoire ba mu ñëwee gaaral ko Cheikh Mahamad Awa Balla ci la ko jox ndigal at mu jot mu dem màggali Côte d'Ivoire ba ren jii di ci ñeent fukki at ak juróom bi mu demee ba gën a jëm mag nag kenn ci ak njabootam di Sëriñ Ousmane Mbàkke mi mu duppee magam Sonoreyni moom lay yebal moom moo koy teewali fa nga xamante ni bii mooy Côte d'Ivoire ci màggalug Daarul Muxti waaye na mu defoon sëñ Moodu Awa Balla noonee la def magam ji mu wuutu di Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ ndax gis ngeen ndeysaan ba ci keroog màggalug woote màggalug Daarul Muxti
ak xew-xew bu mu ci man di doon ba ci màggalu Grand Bassam gii ñu tuddee woon borom Daarul Muxti sëñ Bassirou Anta Niang daf koy woo mu ñëw toog ci wetam ñu def woote ba. kon ba mu gisatul sëñ Modaw Balla, gisatul Cheikh Abdoul Khoudous, gisatul Serigne Cheikh Khady, gisatul Serigne Abbas, na mu defoon magam yooyee noonu nii la def ki nga xamante ni bii mooy Serigne Bassirou Anta Niang mi wàcc ab liggéey. mu doon moom Serigne Khalid jëmm joo xamante ni seede yépp daje nañ ci ni moom day Mbàkke du xeebal kenn bisam, moo xam xawu bànneex la, moo xam safaan bala muy ko fi bàyyi ko moo fay njëkk, dana dem ca barab ya muy armeel ya, bu fa jógee dana ñëw ci kër gi jaale. rawatina bokk yi nga xamante ni bii ñoo nekk bitim réew, ñoom ñépp maase nañu seedeel Sëriñ Khalid wax ni moom day Mbàkke du xeebal kenn bisam, ku am kóllëre la lool itam nag, te xam ci sëñ Modaw Balla lu bare bare. kon ku nungu woon a topp ay magam moom lañu war a topp tey, ndax mooy borom Daarul Muxti, mooy ki nga xamante ni bii itam moo fi des ci jabootu borom Daarul Muxti. nuy ñaan ci daraja yi Sëriñ Tuuba ak borom Daarul Muxti sunu borom xëcc aw fanam yàggal ko fi ba magam yi ko jiitu li ñu fi jëfal borom Daarul Muxti ci liggéey bi mu fi bàyyi, yàlla na ci Sëriñ Khalid jëf joo xamante ni bii dana kawe njort lool. kon mbokk yi, xalifa borom Daarul Muxti tey mooy Sëriñ Khalid Mbacké mi nga xamante ni moo bokk ñaari waajur ak Sëriñ Mbacké Anta ak Sëriñ Mexdaat. man nag moom Sëriñ Khalid am na ci man cofeel goo xamante ni bii cofeel gu ma yëg la, ndax lu ci bari ci samay gëstu daam te bi fi borom Daaru Muxti di jóge juróom-ñaari at la am, waaye dafa dund mag ñi nekkoon ak borom Daarul Muxti. kon daal ci gàttal kii mooy jëmm ji nga xamante ni bii tey moo yilif Daarul Muxti, tey moo toogaayu borom Daarul Muxti, muy Sëriñ Khalid Mbacké. nuy ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké te wéral ko ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal waajuram wa ci pàkkam bu tedd bii di Daarul Muxti mu liggéey ko ci sagom. kon kii mooy Sëriñ Khalid Mbacké di xalifa borom Daarul Muxti bi wuutu Sëriñ Bassirou Anta Niang.